jànq nag baat bu rëy la. waaw. nit ñu bëri dañoo jàpp ne jànq mooy koo xam ne mësta sëy. waaw. ku xamul moroomam. loolooy jànq. fekk ne jànq tekkiwul loolu. ah bon mooy du tekkiwul vierge. vierge xiik la tudd ci wala xiik. xiik moom mooy vierge. jànq. baat la boo xam ne boo delloo ci mbind mu njëkk ma bu ma nee mbind mu njëkk nag bàyyi xel ci hiéroglyphe laa bëgg a wax. boo fa demee da nga ko fay fekk ji ànq mooy qui peut semer la vie qui donne la vie. ah bon waaw ji ànq. d'accord ji bu jooj ñu doon wax sànq moom moo dellu si ak ànq gis nga ñu ibi tabaatee fii. bien sûr mu tolloog jaan ja ma doon wax. dëgg la ji ànq moom mooy joxe jànq. waaw jànq la moo tax ñu koy wax ànq ànq c'est la vie moom mooy la croix en C boobu ngay gis ñuy indi ci hiéroglyphe yi. waaw bi gaañ di faral di jëfandikoo ànq jooju. moom mooy tegtale vie. te jamono jooju boo fa tollee mën naa am doom ñu ne kii toll na foo xam ne nag mën naa am doom moom jànq lay tudd. macha allah. léegi bu ñuy dem mu tàmbalee màgg nag dugg tuuti nga gis ni ku góor ki ñu ne ko waxambaane ku jigéen ki ñu ne ko njegemaar. li muy lijjanti ci bu ñu xamoon waat yi dafa bari. ndax waxambaane li muy tekki mooy ni kooku tàmbale naa yëg ci boppam ni léegi góor la xelam day tàmbale nekk ci jigéen ak yéen mel. nga xam ne bu ñu toogee ak seen i xarit loolu la ñuy waxtaanee soxna si xool nu mu rafetee dañuy waxtaanee jigéen ñi. jamono jooju looloo tax wolof di koy waxambaane. waxambaane. ñu ne waxam yëpp baane la baane mooy sëy ñu ne waxam baane lu mu wax moom da ko ciy boole ndax jamono jooju day tàmbale yëg ni góor la. maanaam sëy daal lay waxtaanee. waaw kay ñu ne waxam baane. waaw léegi ku jigéen ki nag moom mu tudd njegemaar. njegemaar. ndax jamono jooju tàmbale naa am ay cëri jigéen. waaw lii mandaal nga jigéen. waaw maanaam tàmbale am yu ween nga yëg ni kii jigéen la. waaw da nga xam ne léegi di nga ko tàmbalee xool bëtu jigéen. waaw ñu ne nag boo ko jegee da lay maare maanaam da lay attiré. d'accord jege maare boo ko jegee mu attiré. d'accord te baatu maare foofu noonu laa amee siro boo delloo ci hiéroglyphe itam da nga ko fay fekk. moom mooy tegtale mbëggeel moom mooy tegtale cofeel te maare la tudd foofu tam maare mar foofu lay indi moo indi sax turu Mariama ji ñuy wax nii. Mariama mooy ki yàlla bëgg loolu lay tekk ci suñu làkk du arab du français. waaw Mariama mooy ki yàlla bëgg maare amma mooy suñu borom ki fi nekkoon ki amoon ba dara amut. loolu boo demee ci hiéroglyphe da nga ko fay fekk. d'accord gis nga kon njegemaar nga gis waxambaane. ndéem nag kii moom xelam day nekk ci jigéen kële moom mun naa comme tàmbali naa attiré ñun boobu lañ leen di tàmbale boo xoolee sax donte dañoo bokk ndey baay dootuñu bokk fu ñuy fanaan. dañ leen di taxale. macha allah. ba boo ko toppee noonu rek ci nit ki fi muy jaar. ba ni muy dee da ngay fu ci nekk da nga ciy yëg xam-xam ci làkk.